ay way boy ngi bolen ki wax ngeen beus nga rusu beuti gu wer koor gi han eh ci ki xol ba ci no ni ha me nga ah eh ay yow dam xol bo yow pe yow ma sa tra yow nga fekk ñu fé ci grand place bi na évidemment ndogu man bama gisé sa bakken bi la xamni tak katu ferrayer nga man bama la gisé rek la xamni ferrayer ah sa li nga def sa bop rek riana nga ma be kiwi wa deugal wa lay tuma yow we togal yow nga melni vox de gari nga def ay man ko wax dafa ray nokkore man ba barkit ah pere gana pour gis sama tuna ten dem ki so ko ba ray nokkora la Do I mean, I'm so bad.